waaw mais xam nga Ada Alba moom mooy roi boy yi moom mooy VIP boy yi quoi loolu sant yàlla la parce que ñun dañuy faire am rek joo xamante ne ku jug da nga naan jox ma ko loolu ñun dañ siy faire waaye saa yi dañ koy denc rek mu bëree gum mbapat ba ci kanam bu waree bëri arène rek dinañ xam ne egsi na incha allah. bu soobee yàlla. ayca reporter ma combat bi ñoom ñaar jàppante nañ baaraam. ñu ngi bëre mais si kii moo war a def action quoi parce que moo ëpp doole waaw ki sol ngemb lu vert li. moo jàkkaarloog ñun noonu Siteu bu Medina. mooy Siteu bu Medina parce que boo xoolee moo ëpp doole. waaw sama gis-gis moo ëpp doole. mais Petit Sèye daa mel ni daal di koy nengeñ. waaw booy bi ku ñor la. mbër boo gis saa yu jàppee daw nengeñ si suuf rek jàppal ne kooku ñor na quoi waaw. ñoom ñaar ñu ngi bëree. attention. Petit Sèye mu ngi koy bëgg mu ngi sol na ko daw na korose benn loxo bi. Siteu bu Medina daa mel ni da koo bëgg a mën yéen wala da koo bëgg a fàtt. waaw non Siteu bu Medina dafa bëgg a def action mais Petit Sèye daf ko zone sur relance quoi. arbitre baa ngi noonu àtte na mais tuuti sa relation ak Ceddo. Ahmed Ceddo li mu def. waaw Ahmed suñu frère la dañ koy ñaanal sax lamb ji di ñëw mu nekk arène. ndeysaan bëri dóor. waaw boo xoolee li mu def stade bi tey waaw lii mu noonu nekk bëri dóor quoi mbëri ñëwaat nañu waaw booyee ñu bëri waat quoi. waaw mais afan ngi cadré ci yow instant bii nii. waaw xam nga Ahmed daal ñu ngi koy ñaanal di nga wax bii di ñëw waaw mu def ko arène wala mu bàyyi ba déwén. mu ñëw ci arène waaw aada bu ñëwee mu ñëw tëgg ko grand combat. nga ni ma waaw incha allah. del si waat drapeau c'est super jamono ma ne yàlla jël amagul. war na ko ndomb da koy daan. daan na ko Siteu daan na ko Siteu daan na ko. est-ce que Siteu am na. non Siteu am na. kan appui am na daf ko ëpp doole quoi. daf ko ëpp doole. xale bi daan na. waaw mooy li ma la wax da ko ëpp doole quoi. ayca vraiment ralenti bi ma xool ba xam ndax jël am na seex. waaw da ngaa fàkkat. Siteu mi ngi loolu daan na ko ndeysaan da ko wër ndomb. waaw def nga 4 appui def nga 52 appui kay. mais lan ngay wax ñaari xale yu bëree grand combat bi. waaw ñooñu di leen wax bonne xoolal supporter yaa ngi noonu. xam nga ñoom ñaar ñëpp ay champion lañ ay ndaanaan lañ Bébé Sa Thiès suñu école la nekk moom dañ koy ñaanal ndam parce que école ba la nekk quoi. waaw dëgg yàlla suñu frère la waaw mais nag Kélémer gañ mais ñu ngi koy ñaanal ndam parce que ñun tamit Géejawaay lañ dëkk. daataan Ada Alba micro bi Ada lutte simple bi yow yaa fi roi tey lan ngay wax. booy maa leen desee nag bu suñ Tuuba noonu la demee nag booy bu jug Ada Alba loolu suñ Tuuba mais dañ def nang rek nagul maa ñëw gis naa grand frère nee nañ may denc ba déwén ma ñëwee ñu xam ne vampire bu mag bi ñëw na. mais da ngaa jël booy bi weex booy bu tàng nga jël. vampire ra man Fallou. dinaa nga jël ci naa. man Fallou man vampire ra. waaw loolu nga wax de nga ni vampire. du ma yooyu nopp comme singom maanaam di mucc deret comme bisaab waaw nekkul maag booy yi sax waaw. nga ni da ngay yooyu nopp. comme singom du mucc deret comme bisaab waaw noonu la demee. kon ma bàyyi la rek. instant bëgg yee ñaari avance laa bëgg mu ñëwaat nekkul maag booy yi waaw noonu la demee. Cheikh Super Jamono jërëjëf ma bàyyi la ren nga àgg dem présentation. waaw ok mais maa ngi. Wul Souleymane. maa lay dolli jaar. waaw loolu dama siy ferte yow parce que lu ma neex la surtout suñu frère Ahmed Ceddo ak suñu papa Père Mbaye Tine kooku moom mention spéciale Père Mbaye Tine suñu papa la suñu xarit la mais Ahmed moom mention spéciale ndax ba ñu xamante yàggul mais war na ne ma yow yaay mbëru fii si koñ bi nga dëkk mu ñëw def geste bu rafet loolu geste grandeur la kontaan naa si bu baax a baax. waaw man dama nekk si lamb pour nekk champion waaw champion la ndaanaan la nekk jàmbaar saa yu simee ko nga naw ko si entraînement si lépp waaw kon dañuy faire pour bëre ak moom waaw bëreewu ma pour Mama Lamine damay bëre pour sama yeneen combat dama bëgg a nekk champion si lamb. waaw soo ko nga wax ne Cheikh Super Jamono waaw man chaque jour maa ngi samay entraînement amaana li ñuy gis loolu sama yaram naturel la maa ngi entraîné lépp lu ma mën day am nit ñoo xam ne loolu la leen yàlla bindee en tout cas jóge naa si làmb maa ngi si làmb maa ngi sumay entraînement xam nga maa ngi sumay entraînement nekk ak sumay rak nekk ak sumay mag nekk ak suma grand mari la ak suma coach si Virati ak waa école Lille Mor Faram ak waa école Lille Papa Kane Lansane ñu ngi may teg si yoon maa ngi si kawam
le jour rek laay xaar. waaw man ñëpp laa sekkal jàmm amaa kenn problème damay ñaanal ñëpp jàmm chaque jour yàlla na ñëpp di ma raw man may topp seen ginnaaw li ma war a am si làmb rek laay am si làmb. daa am lu ma koy laaj tamit damaa gis waa Géeja waaye tuddee la yaa fi am junni moo wax ko Souleymane mu ne ma looloy lan ma ne ko daa social. waaw yéen seen junni maa ngi leen koy wéef léegi. yaa fi am non man doo ma wéef man liquide laa bëgg bëgguma wéef. waaw non bëgguma wéef liquide laa bëgg. fi ñu toog nii boo yee jël liquide bi mais yéen dama leen di wéef loolu par force la. ayca kon wéef ma ayca Cheikh Super Diamono ñu bàyyi ko mu dem fi nga xamante ne nii moom mooy ci Père Pape Mbaye dem présentation drapeau réparé demal ñëwaat loolu mun naa nekk marre bu ndaw demal ñëwaat loolu mun naa nekk Mor xobar yaa fi am junni laaj naa ko suñuy junni mu ne dañuy wéef ma ni ko bugguma wéef. ndeysaan mu ngi noonu kooku mooy Cheikh Super Diamono. doomu Géejawaay la macha allah doomu Géejawaay la mais bu ne dina def. day def waaw. parce que moom nitu kàddu la benn yoon lay wax nee naa la bokk na si mbër yi fi gën xol si tàngi noonu du ñëw. newoon naa la day laaj Ada Alba newoon naa la day laaj Ada Alba waxoon naa la loolu newoon naa la day laaj ci Ada Alba. ndeysaan mooy capitaine bi. Adaay capitaine. Adaay capitaine moo tax gis nga Souleymane Ada Alba le roi de la lutte simple xale bu daan day bëgg a bëreeg moom xale bu daan day bëgg a ne nañ ma jox Ada Alba gis nga Siteu daan na ñëw song ci Ada Alba ba tey Ada Alba nee na vampire la day yëy nopp comme singom di mujj deret comme bisab comme kon xaj na ci. waaw c'est le roi de la lutte simple si moom ngay jaar waaye mais booy yu bëri dañoo ñëw daal di daanu looloo ma jaaxal ay ca waxtaanal ak Siteu ma xool Siteu kaay toog nii téléspectateurs yi partagé leen ko Siteu mu ngi nii toog Souleymane alma micro bi ma wax ak moom Siteu maa ngi lay nuyu di la ziar mais li nga bëreeg booy bi lan la lu tax bëree woo ok dañ laa téye moo tax. ma ñëw sama premier combat am lu ma métti. gars yi di lam-lam maa daan woo daanu ma. waaw kon dama woo ñëw wane loo xam ne dafa leer. ok mais lan moo tax nga songo Ada Alba. Ada dama ko ne maa ñëw du maa moom sax. nga ni. dama ko ne maa ñëw maa Poutine la. Poutine dama amee bor. baaki alxuraan. kan moo la ameel bor. Poutine. Poutine ban bor la ameel. waaw plateau dama amee bor. maa ñëw. ok. waaw du ñuy waa équipe bu baax ku si mel ni Père Mawa. Kaye 2 jàpp na si bu baax teg na ma ay coono yoo xam ne musuma ko def. bilaay coono yoo xamante ne gaan bilaay may toog sa dem ba gaale. su may demee entraînement waaw coono bu mooy fekk day métti. dëgg la ba ma yàgg sa dem entraînement na coono boobu. dëgg la bii mooy sa ñaata combat nga ni. bii mooy sama deuxième combat. bii mooy deuxième combat 2 victoires. waaw mu ne. mais première bi leerul li. waaw nii la Milo Mballo. waaw Milo Mballo. marle bu ndaw Milo Mballo. waaw di nuyu Ada bu baax. waaw di nuyu Ada Ndakaaru. Ada Fass. waaw jàpp na si combat bu baax. Jël Diop Sangomar. waaw di nuyu ñëpp di nuyu waa Kaaba. di nuyu Diop la kii tamit. Diop automobile sànq ji naa taxawaay nam ñëw na may ma xaalis bu bëri moom tamit. mais wuy ma damaa bëgg nga concentré wu si sa bopp boo ko gëmee champion ngay doon boo ko gëmut champion ngay doon yaa ngi ci lamb yi am nga yoonu lamb. incha allah mun ngaa romb Ada Fass ak Diop Dew ak Liss Ndiago. sa digganteeg Ada Alba loo ci wax. sa digganteeg Ada Alba loo ci wax. non Ada du ma si wax. waaw amay leer du ma si wax. waaw si lamb laa nekk. waaw lamb ku ma booyee naa booyee moom. ok kan moo nekk sa xel kon. mais gis naa combat bu neex. sa digganteeg segmenté. waaw Seck maa ngi ñëw woon booyee lamb ji mais nu ma demee la. maa ngi ñëw woon booyee lamb. da ngeen koy leeral yéen ñaar. waaw man si lamb laa nekk ay mbir la ah. waaw. waaw madame la maire. waaw di nuyu madame la maire bu baax tamit. waaw di nuyu sama yaay bu baax di nuyu sama maam di nuyu Ada Ndakaaru. waaw ñëpp jàpp na si di nuyu sama booy te sama booy bàkki alxuraan yi kayam tëdduñu nelaw sama bundu gaal lañu fanaan. test micro dinaa la seet si. dinaa ñëw Medina jël si la. mais Mor xale bi dañ ko encadré de. c'est ça mais xale bii nii dafa nekk ci lamb. boo xoolee communication bi. waaw nga xam ne dañ koo encadré. dañ ko encadré. boo xoolee li muy wax nga xam ne xale mooy wax. waaye tey dama ne ko